noos da nga fas yéene xeex da nga fas yéene jihaar ba wàññi tey ni nga tolloon ba tollu nii. moom laa wax Baye Balla léegi nee naa ko su bëggee damaa pare pour ñu bëree 45 minutes intense xeex bëre ba amateur yëpp jóg taxaw incha allah ñu ñaan suñu boom defal ñu ndam. adversaire bi ngay bëreel saa bu masee bëre mbër ba mu passé 5 minutes mbër moo du ko daan. waaw dafa ñooñu doon du booy ñaa capaa col bi ngay waxal bu jeexee rek jeex na bi laa ba tey comme gars yi dañoo xaw a bëri dañuy wàññi rek question yi bu ko defee ñu bokk adversaire bi ngay bëreel bëri yegg na ci tànkam comme bu ma seen daanu Papa Sow yegg na fa daanu ko yegg na fa daanu ko mbër la boo xamante bi nii bu jekkee bëre bu jekkatee bëre bu rëppee day dóor buy jóg day dóor adversaire bi nga am adversaire bu danger. waaw loolu la demee mais ñoo ñëpp du booy ñaa ñooñu ay champion la ñu nagul maa leen di jox seen waay bu amee duñ booy ñaa man Pikine waaye xam ne lu ma am gars yi ñibbi sol incha allahu rabi lu ma am gars yi ñibbi bu soobee yàlla incha allah. boo amee tànku Modou Lo lépp lu ma am man su ma weesoo gerte baaraam sax damay bëri man amul benn problème bëri man lu ma jàpp bëri. combat yow ak Balla Gaye numéro 2 da ngeen a bëree ba pare am ñu nangu am ñu bañ cette fois ci mën nañu xaar Boy Niang le premier gars yi nangul ko am suñ ko classé ci mbëri surtout le VIP. waaw noonu la mais àdduna moo demee noonu gars yi bu ñu la nangul rek boo daanoon àdduna bi yëpp sax du tax ñu nangu mais amul benn problème li ma wax rek lu ñu gën a dawal ci làmb ngeen di gën a xam kan mooy Boy Niang incha allah wala bi. amaat dafa booy samay nopp sama combat yi ma fi bëre du benn du ñaar du ñett tamit quoi maa ngi bëgg a yàgg ci làmb bëri naa nag mbër jëli nañ ma tere naa mbër du la bëre ak nangu làmb moom kenn mu xamul lu fay xew dañuy wàll lépp comme li ñuy waxee booy dem ànd da nga yóbbu seen saar bi yëpp incha allah booy dem guerre amul benn problème incha allah bu ñëwee lu muy indi fekk ko fii lu muy indiwul dina fekk lu raw loolu incha allah mu rafet xale ñu gis Modou Lo daanaka yow yaa des Pikine xaw ma li xam ne première mais en tout cas jàpp nañ ne bu dee moom moo am ndam waxuma chef de quartier loolu tam du diis ci moom ak di population Pikine génn ànd ak moom. ñun dara diisul ci ñun ñun ay doomu lamb lañ man doomu lamb laa dara diisul ci man bëri naa ay takkusaan yu bari Modou adversaire comme adversaire rek mënu wees adversaire comme lu père moom suñu job di wax dëmb amu fi jina amu fi kenn saxu laam amu fi ay nit da ngay bëre amul benn problème ba am si ñu jëflante bu baax soobee ndax pare nga pour xeex ak Modou Lo ndax Modou Lo jàpp nañ ni mbër mu ñeme xeex la. man ama ko mënta xeexal su ma toogee sama garde rek jege la ñu weccoon na neex trop Modou pied gauche man pied droit la moo taxawee ci gardam jege ko bu baax a baax ñu weccoo xeex dina neex trop incha allah si boobaa di ngeen gën a xam beneen affaire boo leen gisul woon ci Boy Niang ngeen gis ko bu soobee yàlla incha allah. waa bëri ñu ngi lay ziar bu baax a baax di nuyu waa Pikine yëpp di nuyu Port di nuyu la famille Kandji presse bi tamit maa ngi leen di ziar bu baax a baax. mel ni kii Boy Niang man li ma lay njëkk a laaj mooy par rapport ak Balla Gaye numéro 2 bi ngay bëree ak moom keroog ca Sorano dafa jóg nga jóg mu ne la bu ma laal nga ne ko dinaa la laal ko force. Modou Lo bëri ki dem ca 2S mu jóg nga jóg fekki ko taxawaat ci kanamam may ma jàll nga ne ko doo jàll yaa ngi dégg ba ma xënte am fi Boy Niang lu mu yëkkute yi mu toll nii dafa jàpp ne mag ñoo wala sa grand yooyu da nga leen a doole gën leen a pare ba tax ngay taxaw ñoom taxawaay bu mel noonu. non du loolu sax dañoo war a bëre ci kër bi laal bi ñuy laale moo ëpp sax laal bi ñuy laale signature donc amul sorante dañoo war a jegante laale loolu weesuwul dara bi laay walaay loolu wàññiwul dara. mais keneen ni ko defante waaw dama ñëw tege ko rek laal ko. waaw taxaw ci kanamam def écran waa nu mu demee waaw jànkoo bu baax boo xam ne dañuy xeex bëri bi laay walaay. loolu daal foofu yow bi ngeen taxawee. waa ji am na booy bu saf bi laay walaay. am na booy bu saf. ndax taxaw bi nga taxaw ci kanamam def ko écran parce que dama dégg sa benn supporter mu ne Boy Niang ñoom ñëpp comme ni wala sa adversaire di Modou écran bi nga defoon ci kanamam moo ko jaaxal moo tax amatul nu mu def bu baax la ndax yow loolu ngay wax écran bi moo taxoon bu baax la wala lan. non loolu bu baax ma loolu moo xam mais comme li ma ko wax rek bañ ko waxee ne pare toog dama ne ko fii ndax xaw naa la sori wala bu ñu laalee gars yi dañuy àtte mais laa ma jàmbur àtte waaw si ne rek dañuy jëflante maa yow bu baax a baax. par rapport ak ba tey damay ñëwaat rek parce que yaakaar naa ne daan na ay mbër Pikine waaye yow it daan ngay mbër Parcelles ndax yaa fa daan Dolf daan fa Garga Mbossé waaw sos rek waaw sos moo la ko fa jot a mais Garga moom
wala Dolf moom mënu ko ndiwoon tey nga ñëw di bëre ba yegg si ci moom Modou moom ndax mën nañoo xalaat dimanche wala le premier lundi Boy Niang ñëw daan Modou Lo avec la manière ci bu jaxasoo bëri parce que moom moo toogoon mu ne yow yaa gën a jafe bëreel ka Ama Baldé bi mu koy wax da koo wax ngir balak la wala jëm laa suruxal wala da koo wax xam ne yow da nga koo dàq bëri wala lu xew. loolu moo xam ne rek mais comme li may wax rek am na booy bu bëgg bis am na booy bu bëgg bis am na booy bu ñëwee entraînement am na booy bu am kilifa am na booy bu bëgg làmb am na booy bu fonk làmb incha allah. yaa ko gën a bëgg bés. bañ yegg ci loolu leen di lañ koy xam incha allah. ñu jëflante maamoom laale bu baax a baax. waaw xamante ku ne xam sa borom incha allah. am na solo. jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di leen ziar Boy Niang keroog dañu gis yow ak Modou Lo comme ni ko gars yi waxee sax xam ngeen ba ma xam ngeen am fu ngeen egg lu mujj loolu dañu dégg ni yéen ñaar wala seen camp yi tasewaat ngeen agro yi ci semaine bi ba am leneen dafa xaw ndax loolu da nga koy dégg. li ñuy wax rek tase wuñu fenn comme li may wax chaque jour rek man maa ngi Pikine di waaj ak boobu Pikine di waaj ak sumay mbokk di waaj ak sumay am di jàmm bu baax di nuyu doomu Pikine yëpp di wax ne gis naa taxawaay bu baax a baax di nuyu waa cité Pépinière fi mu dëkk cité 1 cité 2 cité 3 waxi naan Pikine di riche di ko taab tëlu bees waxi naan 1 2 3 cité 1 2 3 syndicat gi ndaw raay bàyyi ma fenn ma fi ab yëpp incha allah. waat ni da ngeen di duma Modou Lo maanaam bëri woo la da ngeen di duma si Modou Lo loolu daf ko waat insisté ci li la Modou Lo wax ne mënoo xeex da ngay cof daw est-ce que loolu moo leen poussé ngeen bëgg a dëggal seen bopp xeexal ko. non ñun dëggal suñu bopp moo ñu ni fii Boy Niang 2009 la dugg ci làmb bu muy dugg ci làmb am na génération bu mandoo fulla fayda jom dëggal suñu bopp moo muy indi fii incha allah te ci loolu laay teg sama tànk du ma ko teg incha allah wala. slogan yi bëri ci kaw dañuy xeex dañuy bëree loolu mooy géej gi am na ndox Modou xam na ni dañuy xeex dañuy bëree incha allah. dañuy weccoo xeex dañuy bëree dafa mën a bëree dafa mën a xeex dina weccoo ci xeex dina weccoo ci bëree ñu wure maa moom damee ci bëree ma jubloo ko incha allah. slogan yi dañoo bëri ci combat bi dañ ko lëndëm bëgg for bëy golo wàcceel sa morom yeeg àdduna potu ndaa la slogan yooyu yow yaa ko créé wala sa géwél. waaw noonu la demee mais ku yàgg ci àddina xam ne àdduna potu ndaa la war naa ne da ngay jox sa morom mu naan bilaay wala noonu la demee. mais bi nga seetaane sa adversaire mu ne mandeeku ma. bu mandeeku affaire bu mandeeku dañuy foqati pot bi ñun naan incha allah. kon le premier foqati la. waaw incha allah ci kàttanu yàlla. bu mandewul dafa ñam dafa jox ñeneen ñi ñam. waa bi nekk moom moo ko moom comme li ma ko waxoon rek suñu borom moo ko jël ci ay loxo teg ko ci loxoom ci loxo ay loxo la jógee te day jógee ci moom dem ci yeneen loxo fi kenn am fi waa boo dugal sa poche di ko yóbbaale wala yooyu yàlla moo ko yor moo ko jox koo neex incha allah. teewaayu Eumeu Sène ci Modou Lo ci Eumeu Sène la nange woon couronne bi mu nekkoon le 28 juillet 2019 Eumeu Sène teewaayu bi tey. waaw Eumeu Sène sunu mag la maa ngi nuyu Ama Baldé suma frère di ko ziar di ko ñaanal jàmm bu baax a baax ak Pikine waa ñëpp wala foofu il faut ma laaj ba appel am solo boo xam ne ñëpp ñu dégg ko ñu xam ne Pikine dañoo bokk ndey dañoo bokk baay te loolu yàgg na si ñun ndongoloo sunu mag bi nee na booloo bokk ndey ak baay lu ñu xëcc dañu koy tàgg te Pikine noonu la demee ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ama sama frère la maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax ak waa këram bu baax a baax di wax laa mu nii rek boo ñaa yorul ndam bu yor ndam du sol li mu sol yàlla rek moo yor ndam moo koy jox ko ndey incha allah. ok li ma leen laaj ci organisation bi parce que dañu gis ne ñun presse bi des fois bu ñu demee ci open de presse yi day metti loolu tey nan ngeen def ba def organisation bi ba réussir ko ba presse bi yëpp ñëw liggéey normal te coow ji. waaw waaw loolu la presse bi yow priorité gi ba pare maa leen masawu coono bu baax a baax priorité gi moo tax tey maa ngi nuyu fan si kër Boy Niang capacité du national international problème liggéey bi di jiital ci président fan si kër Lamine su ma tegee nuyoo bi ci moom jàllale na ko gaa yëpp liggéey bi rafet na ñoom am gaa yëpp ñoom laxas café Issa mu xam ne bu ma wërtal lim mais lim naa ñooñu rek ñooy grand frère yi quoi comprendre ñu ñaan suñu borom di nuyu waa Ndaayeen bu baax du ma leen fàtte bu baax a baax waa Ndaayeen maa leen di nuyu bu baax a baax a baax di nuyu waa kër sëñ Afia Mbacke moom sëñ Fallou maa leen nuyu bu baax a baax a baax di ziar ñëpp di bëggee ñëpp comme ni ñu ko waxee rek ñoom ñoo def liggéey bu am solo pour ngeen lekk à l'aise. waaw nga sol mosoo ko sol ci open de presse bu dul yow ak Balla Gaye ak yow ak Modou Lo yére bi yére lan la ak fan la jóg. waaw bàyyi yére moom amul solo li am solo mooy comme ni nga ko waxee mobilisation bi ñëpp xam nañ ko Pikine bu Boy Niang jugee ñu jóg wax la toll xanaa xamoon nan tey tëgg wax la ngeen tëgg nan tey tëgg su Boy Niang di bëri ci la ñuy tëgg lu bari
voilà dama ko teg ci bu baax a baax. bu baax bu ma jaay bu ma yegg dëgg la waaw di sant yàlla bu baax a baax. comme li nga wax rek mobilisation bi moom incha allah ñu ngi koy waaj bu baax ñëpp xam nañ ne Pikine ñun dañuy dox rek dem dañuy dox rek dem incha allah dinañ def mobilisation bu am solo di wax nag gars yi ñu jàpp ci biir yi bu baax a baax bu demee ne ki taxawul fii léegi muy Modou Gueye jàpp na ci mais bëgg nañu mu jàppaat ci biir yi dinaa am mu jàppaat ci biir yi Thierno Ndom Mbow mu jàppaat ci biir Abdoulaye Timbo Abdou Karim Sall ñëpp ñu jàppaat ci biir yi mais damay nuyu Abdoulaye Dieng bu baax a baax di nuyu Abdoulaye Sylla DG Ecotra kooku suma papa la suma xarit la suma lépp la